li ci yéene kay mbokk yi li coow li bari ba mu jotee def nañ ko mooy futti Farba Ngom ba mu set wicci jébbal ko yoon démb lañu si mi immunité parlementaire am ca assemblée nationale bu Sénégal yéene kaay bi di Walf Quotidien moo ci dikkaat na Pastef téeméer ak fanweeri député yoon am yëpp ànd nañu jàpp ci grand bu Farba Ngom bi futti ko ba mu set jébbal ko yoon yéene kaay front de terre bi nag Pastef 100% la def waaye waa takku wàllu ñoom danoo gedd di mettitlu nin defee mbir mi ak nin ko gaawantoo Abdou Mbow député bu takku wàllu ne li escroquerie politique la te assemblée nationale bi du ci am benn sac Guy Marius Sagna na ko déedéet naka Farba Ngom waxuma la mbiri xaalis waaye war nañ ko topp ci leneen ndaxte li mu fi def bari na te war nañ ko leeral loolu la ministre de la justice Ousmane Diagne wax ne mbir mi ñu jàppee politique du daraay politique yoon kay moo fas yéene def liggéeyam laaj ca Farba Ngom ñu futti ko ba mu set fas yéene ko jébbal yoon ngir mu lijjanti téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards yi ñuy wër laas ne assemblée nationale danoo exécuté ab commande politique moo tax ñu livré Farba Ngom ci yéene kaay bi di enquête léegi kay juge bi mën na tàmbali di déglu Farba Ngom ci tuuma yi ñu teg ci kawam loolu lépp nag gaawantu mooy li ko lal moom la Aïssata Tall Sall wax ci assemblée nationale waa Pastef na ko déedéet gaawantu koy amuti loolu Aïssata wax nag moo tax démb waa añam génn nañ ci mbedd mi ne dañuy taal ay pëna yéene kaay bi di l'info ne démb kay assemblée nationale tàngoon na Aïssata Tall Sall ne Farba bëggul ku ko dimbali ci lenn wala ku ko jàppale ci lenn ci yéene kaay bi di l'info ndaxte ñoom nee nañ waa Fuuta ragal danoo jàpp ni bàkkaar la waru leen moo tax ragaloonu kenn ki di maître Abdoulaye Tall bu Pastef tontu maître Aïssata Tall Sall ne ko dossier bi benn gaawantu amu ci li war rag leen def ndaxte procédure yi lépp normal wute na ak li doon xew ci réew mi fàtte kay xaju fi ak nguuru ki di président Macky Sall luñ fi deful rek dañu ko fàtte moo tax ñu futti Farba Ngom ci yéene kaay bi di l'info na Farba kay bul sonn tër nañ ko te faaw ñu rendi ko maire Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow ne mbir mi dafa laaj xeex lañu koy njëkkee nag mooy boycotté Cheikh Oumar Anne Nafi Kane ak Moussa Amady Sarr ñoom ñëpp dañoo voté contre waa Pastef def 100% futti Farba Ngom ki di Amadou Ba Tafsir Thioye ak ki di Mbaye Diond ñoom dañoo téye seen loxo maanu ci mbir mi bàyyi Farba mu dem ca parquet ni ko Le Quotidien waxee gaay ma jëmbal jaañi ne Farba Ngom futti nañ ko Aïssata Tall Sall na léegi yàlla rek mooy ki ci def ndaxte moom mooy attekat bu mag bi tey la ko xam moom Aïssata waaye wax ji du tee Farba wuy ji yoon ndaxte nag jamono yi dara teewul juge bi déglu ko moo tax waa añam jëndoon ci mbedd mi ne dañuy taal pëna fa seenee xeex bi ki fa seenee wéy di xeex bi mooy Moustapha Diakhaté yéeni kaay bi di Le Quotidien ne moom Moustapha Diakhaté ginnaaw wax jim fi waxoon ba mu jural ko ay weeri kaso génn na fa seenee gàdduwaan ngànnaay yi xare ak nguuru Sonko ak Jomaay gi nee na du bàyyi mukk te du sippi benn yoon talaata inshallah nan ko xaar moom Moustapha Diakhaté na woon fa woon nekkoon na fi moom Mamadou Dia jóge na fi waaye ba tey ji ma ngay wéy di des ci xel yi 25 janvier 2009 25 janvier 2025 juróom benn fukki at ginnaaw bu mu fi jógee moom Mamadou Dia le grand Maodo yéeni kaay bi di Sud Quotidien di dellu ci war ci dundu grand Maodo digganteem ak Senghor ak jafe-jafe yi mu dund ci xalima Moussa Paye ci éditorial bu yaatu bu ko groupe Sud Communication jagleel moom grand Maodo mi ngi waxaat ak ñun ñëpp heure bu ñu xëyee di gën a jaaxle rek ci ni réew mi di doxee ak sàccu alal ju takku sa sekam chronique d'un scandale financier loolu la ko yéene kaay bi di Libération tuddee ci milliards yi bari yan fa fopp ak ñun ci jotee teg loxo yéene kaay bi di Libération dellu si waat ci part yoo xam ne dañ ko amee ca CDC di caisse des dépôts consignation loolu lépp mi ngi am ci septembre atum 2023 ci faux dossier boo xam ne dañ ca doon génnee lu ëpp benn milliard ci kopparu CFA ci ab compte goo xam ne dañu ko séqoon mu doon ab tong-tong nga fa amoon boobu le dossier ma nga ca dikk di division des investigations criminelles ngir ñu lijjanti milliards yooyu la ñu doon sàcc ci atum 2023 kan moo ko doon rawale ak yan loxo ñoo ci nekkoon ak xaalis bi daal ci ay milliards yan doon jokkalante foo ko natt rek weesu na ko mu doon mbir mu lëj moo xam ne tey jii moom la dig di division des investigations criminelles di lijjanti ñu ngi koy tudd waa ji ni wax Babacar Ndiaye adjudant mi ngi ci yéene kaay bii di laas moom doomu Ousa Diallo ci waxtaan wu yaatu ci carrière am ak jaar-jaaram moom mi yàgg a taxaw jigéen ñi ci ay wayam jigéen ñi nag li ñuy dund jafe na yéene kaay bi di Les Échos dellu siwaat ci jigéen ñi ñuy violé ak ñuy dund pédophile sàkku goog ñu leen di sàkku di leen ko teg ci xale bi am juróomi ñaari at jàpp fukki at ak ñett goo xam ne li mu dund ci ay viol doy na waar ki ko doon def ab alaaji la bu demoon màkk ba dellu si Les Échos dellu siwaat ci mbiri jaari saw ma ñu faatoon ca Malika dañ ca doon tudd mbiri viol nag yenn saay mu am jur ëmb boobi la du neex boroom yéenekaay bi di Walf Quotidien def gëstu ci ëmb yi ñenn ñi di gàddu yenn saay te neexu leen yéenekaay Front de Terre bi def gëstu ci avortement clandestin maanaam ñu tuur seen ëmb di ko nëbb lu toll ci fanweeri junni ci ay cas at mu ne dinañ ko gis lu toll ci téeméer boo jël fukk ak benn ci ñiy nekk ci kaso bi doon ay soxna ñi ëpp ci ñoom ñi nekk ci kaso bi te yenn saay jigéen ñi nekk ci kaso bi bu leen xaymaa téeméer boo jël fukk ak benn ci ñoom maanaam danoo jur doom rey ko ginnaaw ëmb bu ñu ëmb neexu leen te bëgguñu doom ja wala daw gàcce moo tax ñenn ci ñoom ñi ngi waxtaan ak Walf Quotidien di leen wax tiis ak naqar ak mettit gi ñuy dund ginnaaw ba nu ëmbee te neexu leen li ñu neex mooy ni Sonko ak Jomaay di solo yéeni kaay bi di Le Soleil def ci gëstu ne gaa yi moom danoo tendance di Sonko ak Jomaay sañse rek la ñuy def te li gën a neex ci seen sañse mooy duñ jéggaani dem bitim réew di toppandoo tubaab yi li sunu ñawkat yi di ñaw ci réew mi
moom la ñuy sañsee ba ci première dame ñoom daal ñi ngi sagal tayeeru réew mi te nii ñu ko jàppee bu dakkul ak ni leen ndaw ñi di royee ak ni leen fonkee ba ni ñuy doxee noonu la ñuy doxee ni ñuy solo noonu la ñuy solo buñ ko jàppee te bàyyiwuñ ko ñawkat yi ci réew mi dinañ gën a gis seen bopp ci wàllu sañse ni ko Guy Marius Sagna di waxee doomu réew moom mooy defar réew